asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëwaat tey comme ma ko doon faral di defee rek indi leen secret tey nag dama ko doon defee rek comme ni ma ko doon faral di defee fan yële passé ndax dama daan toog jox leen ay secret lu jëm si wàllu nopp neexal diggante rataxal diggante te diggante bi ñu ko waxee dafa yaatu yemul si góor ak jigéen rek mais mun naa dem ba si ay xarit mun naa dem tam ba si ay frère ak sœur ay parents wala patron ak ku mu liggéeyal. te diggante bu tax day tax booy nekk ak nit ki seen mbir yi di mën a sotti day tax nit ki itam am sa cofeel ba nga xamante ni di ngeen mën a déggoo si lu bari dégg nga li ma leen di ñaan lenn la rek mooy ngeen di fexe di jëfandikoo secret yi si lu neex yàlla te fii ku fi dee ak sa bàmmeel ñun nag duñ fi toog naan duñ def lii ndax ñu bon ñi dégg nga mais ñu ngi ñaan yàlla daal képp koo xam ne yaa ngi si jublu lu bon rek li ngay def yàlla bu mu sotti yàlla bu mu antu dégg nga te nit ku nekk xam na la muy def booy jug di def dara. bu fekkee ne da ngaa bëgg a def lu rafet nga si jublu bëgg nga ko te boo xëccee ba mu ñëw ba si yow di nga ànd mu ànd bu rafet doo ko lor loolu baax na waaye boo si defee safaan bi itam ëllëg du anjureer mais lu jot a sédd la ëllëg mbir mi du sotti te da nga am lay ak sa borom ñun nag comme ni ma koy faral di waxee rek man maa ngi ñaan si yàlla képp koo xam ne yaa ngi jug def secret yi si lu neexul yàlla wala leneen yàlla bu ko yàlla sottil te yàlla na nga si daje mbugulu yàlla képp ku si jug nag pour def si lu baax. li ngay def yàlla na sotti li ngay def yàlla na jaar yoon li ngay def yàlla na nga si am tawféex yàlla na nga si am bànneex dégg nga loolu maa leen koy ñaanal di ko ñaanal ñëpp man li may jublu wala lii ba moo koy def am objectif pour def ko pour li jëriñ la rek bu fekkoon ay loraange rek la dama koy téye ndaxte ñu bëri tey dañ lay yónnee message ñii dañ lay bëgg a yàqal ñii dañ lay jéem a jaar naan la nangam teewul ma bàyyi maa ngi continuer pour dimbalante ak yéen kon nag yéen itam dimbalante leen ak man ngeen fexe di def secret yi si lu neex yàlla ak si lu jub. incha allah fii ba une semaine dinaa leen jox secret nopp boo xam ne kon mu ko doon faral di defee bët bu set ma leen jox secret nopp boo leen defee bii sottiwul ngeen def beneen rek dégg nga te itam alquran moom nekkoon da ngay def tey mu sotti mën ngaa def sax découragé xëy mbir mi sotti te itam ngeen xoolaat seen bopp comme ni ma leen ko faral di waxee incha allah kon maa ngi dugg expliquer leen mbir mi mu leer comme ni ngeen ko gisee nii ngeen ko bindee kamatara da ngeen bind kun bisimilah rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman ngeen bind turu rawxaan bii ngeen gis si digg bi ngeen gis ñaari cercle yooyu muy mimi moom laa yaatal mim bu njëkk bi si ngay bind yow sa tur ak sa turu yaay mim bu si topp si ngay bind turu nit ki nga bëgg ak turu yaayam soo paree nga tëj mimi nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman waaw su ko defee incha allah fekk bind nga loolu ba pare benn yoon koy bind nga jël kayit bii nga lem ko da nga koy lem ba mu ndaw boo ko lemee ba mu ndaw nga ut butéelu verre yi ngay ut su ko defee nga ut suuf su set nga di butéel bi ba mu digg su diggee après nga jël butéel bi jël kayit bi nga xam ne lemoon ko ba mu sew mooy kayit bi ni fekk bind nga ko pare su ko defee nga jël kayit bi dugal ko si biir butéel bi xam nga butéel bi mi ngi digg su ko defee nga jëlaat tamit suuf. sottiwaat ko si biir butéel bi ba nga xamante ni butéel bi mi ngi waaj a fees nga tëj ko nga dem ba géej nga sànni ko fa loolu kese la su ko defee incha allah da nga gis tawfeex da nga gis ay changement da nga gis tam bànneex sa digganteeg nit ko nga xam ne moom nga bëgg a nekkal si jàmm moom nga bëgg a nekkal si salaam moo xam sa jëkkër sa jabar moo xam sa patron moo xam sa rakk sa mag ku mënti doon nga def ko daal waaye daal sabab bi daal mooy def ko si sabab bu baax si lu neex yàlla kese def ko daal si lu neex yàlla. yéen defu leen dina jàpp leen bu ngeen def da ngeen xam li may def nii lu baax la wala lu bon la bu dee lu baax la yal na si yàlla may ndam yow mu koy def bu dee nag lu bon nga si jublu yàlla boo si am ndam te yal na la si yàlla mbugal man samay wax moom ma koy wax mu leer nañ waaw juguñ di def dara pour di yàq wala nangam defar la ñu tax a jug nga xam ne ku koy def su ko defee ñun danañ si am yool bi mais kuy def buy def lu bon ñun danañ si am tam bàkkaar bi ñun mën nañ see am. waaw moo tax daal ñu ngi ñaan yàlla képp ku si def lu baax yal na ko yàlla sottil ku si def lu bon nag allahu alam kon bii ngeen di gis nii mos naa ko fi indi waaye comme ni ma leen ko waxee woon rek du nekk loo xamante ni lu neex a leeral la te nekku tax si teggin pour ñu koy wax ndaxte dafa xaw a naqari dégg mooy li ngeen di gis nii waaye am na ñu ngi ko liggéeyal ñoo xam ne ñoom gis nañ si résultat muy mbir mu am solo surtout si ay wàllu diggante surtout sax si jëkkër ak jabar yi waaw muy mbir moo xamante ni mbir mu xaw a doy waar la waaw waaye nag. dañ koy bàyyi noonu rek am na ñoo xam ne dañ leen ko faral di soxla ñu siy jokkoo ñu siy liggéey ak ñoom waaw waaye nekkul daal mbir moo xam ne si am na ñu ma koy laaj nekkul lu may joxe nekkul secret boo xam ne dama koy joxe ndax dafa dangereux waaw xanaa nit soxla ko ñu waxtaan ñu seet nuñ koy liggéeyee
dégg ngeen incha allah kon maa leen répétel mbir mi lii ngeen di bind comme ni ngeen ko gisee mim bu njëkk bi bind sa tur ak sa turu yaay mim bu si topp bind sa turu nit ki ak turu yaayam soo paree da ngay jël kayit bii nii après nga tëj mimi nga tëjoo ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman soo paree nga jël kayit gi lem ko ba mu sew nga ut butéelu verre bu set wecc nga def si tamit suuf su set rempli ko ba suuf si digg su ko defee nga jël kayit bii nii dugal ko si biir rempli waat tam butéel bi ba nga xamante ni mi ngi waaj a fees nga tëj soo ko tëjee nga dem ba géej bu la neexee boo koy sànni nga jàng si wala nga ñaan si li nga bëgg nga sànni ko mu dem géej dégg nga su paree jeex na nga toog nga xaar lu yàlla def incha allahu taala kon nag tey lii laa fas yéene woon ne naa ko séddoo ak yéen comme ni ma leen ko faral di waxee ngeen fas yéene itam def si lu neex yàlla def si lu jub yal na yàlla barkel lépp barkel sëy yi barkel diggante yi. waaw jërë ngeen jëf kon nag mbir mi loolu la woon comme ni ma leen ko waxee rek fii ba une semaine naa leen kon ne di lay séddoo ak yéen xam-xam di jox leen lu jëm si wàllu nopp ngeen def ko yàlla defal leen si tawféex defal leen si taysiir maa leen di ñaanal jàmm daal képp koo xam ne am nga aajo fii yal na yéen ñëpp seen aajo yi faju moo xam ñi am problème ak seen jëkkër yi seen jabar yi moo xam ñu am problème ak seen ay magal rek moo xam ñu am problème tam ak ku mënti doon waaye daal ngeen def ko rek yal na yàlla barkeelu si des si zaar rek si baatin dafa ñu jàmm ñu ñëpp def si poche yi dara comme ni koy sa Aliou Sall di waxee loolu dana si am solo waaw kon jërë ngeen jëf ñu ngi yem fii di leen jox DG bi subaay jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.